asalaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jaam yi Sen Sport 221 nañ ko doore ak Real Madrid bi nga xam ne seen capitaine bi di Luka Modric tàggoo na war na jógee foofu lay nee na ci samedi bii lay football matcham bu mujj ci stade boobu di Santiago Bernabéu dal di nekk jouru Real Madrid gannaaw bi mu fa defee fukki at ak ñett waxtu bi jot na pour dégg nga maam tàggale ko waaye nag ñu gis ne war na ànd ak ñoom ci li nga xam ne mooy mondial des clubs bi ñu war a amal waaye xam nga Santiago Bernabéu mooy stade Real Madrid te match bi nga xam ne war nañ ko football ci Liga ci samedi bi lee mooy doon match bu mujj ci championnat ba coupe du monde des clubs ba moom ci Amérique lañ koy footballé moo tax Modric nee na voilà kon foofu lay tàggatoo ak ñi nga xamante ñoo di fans yi ndax bu jógee ci mondial des clubs bi voilà dafay jógee foofu lay am na nag kayiti xibaar yi ñuy xamal ne voilà Modric bëggoon naa des ci équipe boobu di Real Madrid waaye nag comme dañoo ubbi cycle bu bees te nag ay ndaw lañ ci soxla woon ay xale voilà loolu tax kon ki nga xam ne mooy Modric kon war a jógee foofule waaye daal nekk na loo xam ne tàggatoo bu tiis la ndax yàgg na ci équipe boobu di Real Madrid def na fa 13 ans comme ni leen ko waxee te nag mooy joueur bi ëpp lu mu gagné ab trophée ci histoire équipe boobule fukki at ak ñett yamu fa def moom Modric dal nay gagné li nga xam ne mooy 28 ci ay trophée moom kenn gagné na li nga xam ne mooy 6 Ligue des champions juróom-benn Ligue des champions ma ne Luka Modric moom kenn dal da koy gagné ci atum 2012 la fa demoon jógee woon ca Tottenham bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo gagné woon loolu ñuy tuddee la Decima ci atum 2014 voilà muy fukkeeli Ligue des champions bi juróom yi ñu gagné waat gannaaw gi yépp moom kooku di Modric bokk na ca mu nekk loo xam ne taarix la voilà loolu nekk loo xam ne bëriwul koo xamante ne am na lu nu mel boo doon xool joueur boo xam ne gagné na 6 Ligue des champions voilà di nga wër ba sonn te Modric bi le voilà nekk na loo xam ne ci 13 ans dal na koy def voilà bokk ci joueur yi nga xamante ne bind nañu seen taarix ak équipe boobu di Real Madrid 28 trophée moom kenn dal na koy gagné kon nag ñu gis ne kon Real Madrid dafay am ay capitaine yu bees voilà gannaaw bi Modric demee kon dañuy gis ne Dani Carvajal mooy doon li nga xam ne mooy capitaine bi voilà kooku di Federico Valverde mooy ciy topp Vinicius Junior mooy nekk ñetteelu capitaine bi ki nga xam ne moom la ñuy wax Thibaut Courtois mooy ci topp mooy ñeenteelu capitaine bi kon loolu mooy li nga xam ne voilà mooy xew foofu le Dani Carvajal kon mooy jiite équipe boobu di Real Madrid gannaaw kooku di Luka Modric voilà xam ngeen ne ki nga xam ne mooy Lucas Vazquez bokkoon na ci li nga xam ne mooy capitaine yi waaye comme moom dafay dem moom bokkatul Carvajal la Federico Valverde Vinicius Junior ak kooku ñuy wax Thibaut Courtois lu mooy loolu nag Tottenham gannaaw bi ñu gagné li nga xam ne mooy Europa League bi voilà kayiti xibaar baa ngi ñu xamal ne dinañu amal li nga xam ne mooy am noos maanaam dal di féete li nga xam ne mooy trophée boobu ñu gagné muy Europa League bi ca London muy capitalu Angleterre bi nga xam ne ñoom fa la ñu nekk voilà dinañu dugg ci loolu ñu tuddee open boss voilà muy bis yooyu nga xam ne dafay ubbeeku ci kaw su ko defee ñoom ñëpp ñu dal di ci nekk di wër ci dëkk bi su ko defee fans yi wër leen voilà ñuy féete li nga xam ne mooy seen trophée boobu nga xam ne jamono bii ñoom ñoo ko dugal foofu la ca London muy Europa League bi nga xam ne voilà lu ëpp ñeen fukki at voilà gañewu ko te bu ñu xoolee ñoom sax dañu gëñ a ab trophée jël na leen 17 ans depuis 2008 ak léegi voilà loolu nekk loo xam ne kon jar na feetu gannaaw saison bu bon bi ñu def bi ñu mujjee kat neex na ñoom waa Tottenham rax ci dolli dañuy qualifier Ligue des champions leen loo xam ne jàngat nañ ko ci loolu ba tey mooy ñi di waa Tottenham kat nekk na équipe boo xam ne neenu na Manchester United waxoon naa leen fii ci ne at yi passé yëpp Tottenham Manchester mënu koo dóor waaye ren ji da ko gën a sonal ndax Manchester United match yi mu joué ak Tottenham ci atum ren bi toll na ci ñeent match nul sax mënu koo am ci Tottenham dafa jàpp Manchester United ren jilee dal di koy dóor lu toll ci 4 fois voilà loolu nekk loo xam ne gars yi yéeme na dóor na ko fi 3-0 4 buts à 3 dóor na ko 1-0 dara di ko dóoraat ni ki démb it 1-0 voilà maanaam fekki na ko dóor ko dalal ko dóor ko fu ne jaar na fa ak Manchester United ci atum ren bi voilà te at yi pass itam comme ni leen ko waxee foofu la doon jaar ak moom Manchester match nul daal moo doon résultat bi gën a neex bu mu amoon ci Tottenham équipe boo xam ne ren ji ci sukuraat daanaka la nekkoon match démb bi joué nañu ko ba mu jeex benn tir cadré la ñu am mooy ba ñu dugal voilà ñoom waa Tottenham loolu day wane ne dëgg-dëgg United moo ko gënoon taxaw waaye taxul moo mënal ko dara voilà Tottenham daal neeru na Manchester loolay wax ji te ren ji ñeenti yoon la ko dal di dóor ñu gis na nag ki nga xam ne mooy Christian Romero bi nga xam ne voilà ni ki démb moo doon homme du match bi moom jamono bi nekk na koo xam ne ko am chance la ndax kat suñu xoolee ne dañu lu toll ci juróomi final daal na ko joué gum ci carrière am te juróomi final yëpp da ko gagné te benn bi bokk na ci mooy coupe du monde démb mooy bi ci mujj voilà muy loolu ñuy tuddee Europa League Christian Romero ab argentin la waaye nag am na xarañte lool moom nag dégg nga ma am ne koo xam ne juróomi final yi mu joué ma ne yëpp daf ko dal di gagné moom sax tey jii moom la ñu dal di tànn moo nekk li nga xam ne mooy meilleur joueur ci li nga xam ne mooy saison bi ci Europa League bi voilà moo nekk joueur bi gën a ràññeeku ci tournoi bi kon loolu nekk loo xam ne gars yi leer na kon meilleur joueur du tournoi muy Europa League bi loolu ki nga xamante ne mooy Christian Romero bi nga xam ne ab défenseur la ci Tottenham moom la ñu ko dal di tànn kon nekkul homme de match ci final ba képp waaye saison bi yëpp moom mooy ki nga xam ne moo ci mën loolu la ñu koy di xibaar dal di xamal moom am na chance waaye wutee ak ki nga xam ne moom la ñuy wax André Onana bi nga xam ne moom amul chance ndax suñu xoolee moom nekk na koo xam ne moom finalu gagné ko daal nekk na jafe-jafem ndax
ndax bu ñu xoolee ñetti final daf ko dal di jouer yëpp mu dal di koy ñàkk moom kooku nga xam ne moom la ñuy wax André Onana. voilà bokk na ci li nga xam ne mooy final bi mu jouer woon digganteem ak Manchester United. voilà loolu nekkoon ci atum 2017 la woon xam naa boobu mu ngi foofu la ci Ajax contre United li nga xam ne mooy Europa League la woon. voilà ñu gis ne moom dafa dal di ñàkk final boobu. atum 2023 mu dal di jouer li nga xam ne mooy final Ligue des Champions contre Manchester City boobu mu ngi ca Inter mu dal di koy ñàkk démb encore muy ci atum 2025 bi le mu jouer waat final Europa League dal di koy ñàkk kon moom daal yàgg na li nga xam ne mooy ay final yàgg na ko jouer mais gagné ko mooy problème moom kooku ñuy wax André Onana. Manchester United googu la nag bi match bi démb bi jeexee voilà kooku nga xam ne moom la ñuy wax Garnacho dafa dal di addu di xam ne moom daal voilà xamul lan moo tax joué wul ci li nga xam ne mooy final bi maanaam joué wu ci lu dul ab ñaar fukki simili muy 20 minutes yu mujj yi ndax moom nee na kat bi ñu tàmbalee Europa League bi ba bi ñuy yegsi ci final bi round buñ ci mën a toll rek moom dafa doon joué voilà di dimbali équipe bi ñuy gagné seeni match ñu ñëw ba ci final bi ñu dal di koy teg ci banc bi joué la wuñ ko lu dul ñaar fukki simili yu mujj yi mu ne nag xamul lan moo ko waral li ko waral daal xëy na moom jaaxal na ko voilà journaliste yi nag sopp nañu ba laaj ko kooku nga xam ne moom la ñuy wax Ruben Amorim bi ñu ko laajee lu jëm ci loolu nga xam ne Garnacho daal dina koy addu lim leen ci tegal li nga xam ne mooy demi-finale bi nga xam ne joué woon nañu ko mu ne aller bi mu ne premier mi-temps bi maanaam li nga xam ne mooy occasion yi nga xam ne moom lañ njëkk am maanaam yi ci gën a rëy mu ne ana kan moo ko ñàkk mu ne ki nga xam ne mooy Garnacho mooy ki nga xam ne daal maanaam occasion yooyu nga xam ne amoon nañ ko ñoom waa Manchester ci demi-finale bi ci premier mi-temps bi te waroon mën a yombal seen gagné ci match boobule mu ne mooy ki nga xam ne mooy ñàkkoon occasion yooyu la xëy na kon loolu mooy raison yi tax kon ci final mu daal di koy teg ci banc bi moom loolu la xamle voilà kon ki nga xam ne mooy Mason Mount la ñu daal di tànn ci kaw moom mooy titulaire ni ki démb moom kooku di Mount ki nga xam ne mooy Garnacho teg ci banc bi te bi mu duggee diir boobu fa def yàggul waaye sonaloon na ñooñ di waa Tottenham ndax kat li nga xam ne mooy seeni défenseur mënuñ ko woon téye te nag dóor na fa ay bal yoo xam ne xaw na dugal moom kooku di Garnacho waaye daal Ruben Amorim kon xëy na lii mooy ay raison gannaaw bi ko journaliste yi laaju la jëm ci loolu le mu ne daal lii mooy football ndax moom ci demi-finale bi joué na waaye premier mi-temps bi am na ay occasion yoo xam ne ñoom amoon nañ ko te yi ci gën a rëy moom mooy ki nga xam ne moo ko raté woon léegi na Manchester United googu la Fabrizio Romano dal dinañuy xamal ne li nga xam ne mooy European Finals yi ñu joué diggante 2009 ak léegi mu ngi toll ci juróom-benn maanaam depuis 2009 ak léegi nga xam ne mu ngi toll ci ñaata 16 ans voilà joué nañ fi li nga xam ne mooy 6 ci ay final waaye benn képp lañ ci daal di gagné maanaam foofu la ci Europe waxuñu biir Angleterre maanaam ay final moo xam Ligue des Champions wala Europe wala lii di Coupe d'Europe voilà Europa League ak yu ni mel juróom benn final joué nañ ko dal di ciy gagné benn kon juróom yëpp daf leen daal di rëcc gars yi loolu doy na waar kat ak équipe boobu la di Manchester United bi nga xam ne équipe bu am taarix la mu mel ni nag loolu lam leen jural mooy atum ren mi du ñu dem Europe voilà depuis 2014 2015 nga xam ne suñuy xool toll nañ ci fukki at Manchester United amul benn saison boo xam ne football nañ rek te demul Europe moom kay bu ko Ligue des Champions rëccaan sax dina rëcc dal di dem Europa League waaye ren moom fenn la dul dem ci li nga xam ne mooy ñaari compétition yooyu kon Manchester United voilà ren biir dëkkam la yem mook AC Milan yem du ñu dem li nga xam ne mooy Ligue des Champions du ñu dem Europa League Conference League sax duñu fa taxaw kon loolu nekk loo xam ne géej na leen daal depuis fukki at ci suñu ginnaaw saison ren bi nag dafa bëri li nga xam ne mooy ay méttal yoo xam ne am na ci maanaam daal ay surprise ndax suñu xoolee am nay club yoo xam ne maanaam gëjoon nañu gagné trophée te ren ji mu mel nii loolu ñu tuddee draw out boobu daal dina jeex bokk na ci Tottenham bi nga xam ne gagné na Europa League 17 ans gannaaw bi mu toogee te gagnéwul dara gagné na Europa League voilà ñi nga xamante ñu di waa Newcastle United gannaaw 54 ans muy juróom fukki at ak ñeent yi ñu toog te mosuñu yëkkate trophée voilà ren ji yëkkati nañu ko Crystal Palace moom lu toll ci téeméeri at ak lu topp la toog yu ba gagnéwul trophée ren ji gagné na kon dañuy gis ne kon ren ji moom bëri na club yoo xam ne fàtte woon nañu sax li nga xam ne moom la trophée di saf te ren jot nañoo mos bokk na Tottenham Newcastle ak ñooñu di Crystal Palace yooyu yëpp aju foofu la ci Angleterre attaquant Manchester United bi ñuy wax Rasmus Højlund moom club bu Italie ñu ngi koy topp ci jamono bi gannaaw bi Man United ñoom di yóotu ab attaquant voilà bu nekk foofu la ci Wolverhampton ñu koy wax Cunha mu mel nii kat ki nga xam ne mooy Rasmus Højlund bii nga xam ne nekkoon na Italie voilà te nag gis nañu ku ñu ràññee la woon foofu le voilà ñu gis na am na club bu italien yoo xam ne ñu ngi koy topp te Inter de Milan ne nañu ca la bokk Cristiano Ronaldo moom voilà dafa dugalati ni ki démb ab bit boo xam ne may na ko mu am lu toll ci 12 bit ci li nga xam ne mooy juróom-ñeent match yoo xam ne football na ko bi mu amee 40 ans ak léegi maanaam bi mu làqee ñeent fukki at ak léegi moom Cristiano Ronaldo 9 match la fi football te ci 9 match yooyu la marqué na fi li nga xam ne mooy 12 bit voilà 12 bit yooyu de am na ñoo xam ne mën na leen jël 30 match yoo xam ne dañ ko football ci ay attaquants yoo xam ne dañu dugal sax lu day Cristiano Ronaldo ci 9 match képp la ko daal di jël Real Madrid moom seen attaquant bi ñuy wax Endrick moom du bokk ci mondial des clubs bi gannaaw blessure bi nga xam ne am na ko voilà kii di xibaar li mu ñu xamal mooy lu mu gàtt ñaari weer dana ko toog te ñaari weer yooyu muy toog nag danañ fa dem ci li nga xam ne mooy coupe du monde des clubs boobu ba dellu si waat ba fàtte moo tax coupe du monde des clubs boobu moom kooku di Endrick moom dina ko dal di umpu du ca dem Lamine Yamal di joueur FC Barcelone bi nga xam ne jamono bii ñu ngi wax li nga xam ne mooy waxi signé ab contrat bu yeesam ci bés yi ñu dëkk mal ndax dafay waaj a am li nga xam ne mooy 18 ans agent wam fi mu ne nii voilà dal dinañ xamal ñi waa Barcelone ne li ñu bëgg mooy ñu jox ko salaire boo
xam ne mooy ëpp képp koo xam ne yaa ngi sol maillot Barcelone bi voilà Lamine Yamal kon fekkente ne kon loolu agent di sàkku ñii di waa Barça voilà accepté nañ ko maanaam nangul nañu ko loolu mooy doon jour bi ëpp lu mu fayeku voilà agent Lamine Yamal nag mooy sàkku loolu tama jàpp ne xañ na mérité na ko Yamal nag am na xarañte te nag avenir la voilà bu fekkee Barça ñu ngi wéy di ko gëm bëgg ko jox contrat bu gudd voilà te nag bëgg mu mucc ci équipe yooyu di ko topp bokk na ci Paris Saint-Germain bi nga xam ne jamono bi moom voilà moom caaxaanul ci mbiram voilà bu ko gaay réalé rek mu jël ko yóbbu ndax defoon na ko ak Neymar voilà donte ne moom xëy na joxe woon na ci xaalis bu takku 222 millions d'euros la ca Barça laaloon ci at moomu le ren ji ñoom itam ba tey ji ñu ngi ci ko Lamine Yamal waaye nag ñoom waa Barça mel ni na ñoom loolu tiitalu leen ndax gëm nañu ne Yamal dina prolonger contrat mais agent am la muy sàkku li agent am di sàkku moo ñu jox ko salaire bi gën a mag ci li nga xam ne mooy club boobu di FC Barcelone. Ibrahima Niang moom mi nga xamante ni doomu Sénégal la nekk foofu ci FC Metz moom dañ ko aj ñaari at yu mu dul football loolu nag la ko indil mooy dañ ko test mu dal di positif ci wàllum dopage moom xam ngeen ne gars yi caaxaane wuñu ko voilà maanaam lépp loo xam ne daal dafa xeeñ li nga xam ne mooy ay drogue wala yu ne mel voilà maanaam daal loolu moom sport bi da koy bañ loolu nag xam ngeen taaye ci ginnaaw ki nga xam ne moom la ñuy wax Diao Baldé daloon na ko fi waaye nag moom yàlla dimbale woon na ko ba loola nga xamante ne dégg nga maam moom la ñu ko tegoon ne ay daan voilà yàggul woon voilà loolu nag nekk loo xamante ne bu mel ni moom rëccoon na ca muccoon na kon continuer li nga xam ne mooy carrière am waaye ki nga xam ne mooy Ibrahima Niane mi moom muccul ndax ñaari atu yàlla boo xam ne war na koo toog te du ko football te jamono mu ngi ci 26 ans kon bu cay jógee daanaka dina jege li nga xam ne mooy 30 ans kon loolu dafa nekk loo xam ne gars yi doy na waar jamono bii nag ñu nga xam ne moom dafa war a jeexal li nga xam ne mooy contrat am ak club boobu mu nekk voilà kon xëy na bu jógee ci li nga xam ne mooy contrat boobule dina duggaat ñaari at yoo xam ne maanaam entraîné sax du ko def benn club ndax gars yi buñ la ajee ci yu ni mel waxuñu football match officiel mais entraîné sax même boo amoon club dañ lay tere nga tàggatu ak ñoom loolu nekk loo xam ne kon doy na waar te dal na kooku di Ibrahima Niang nekk doomu Sénégal foofu la ci France moo nga doon gars yi loolu fi ko doon fes wala leen topp Sen Sport 221